maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a expliquer wan leen nan ngeen mën a fermer application boo xam ne ci seen téléphone Android la nekk. parce que gis naa ñu bari ñoo xam ne peut-être application yi dañ koy ubbi bàyyi ko noonu mais duñ xam nan lañ koy fermer nag dafa am ñaari façon fermeture maanaam am na mën nga ko fermer de façon simple ak fermeture boo xam ne façon fermeture complètement daal maanaam mën ko fermer complètement loolu laa bëgg a wax. léegi loolu pour expliquer leen ko léegi nañ ñëw fii ci page bi topp ci présentation bi comme ça parce que yor ma téléphone nii pour def démonstration bi moo tax ma def ay capture d'écran. boo xoolee téléphone yi nag mën nañu wute par exemple lii sama téléphone la mais mën na wuteeg seen bos mais bu ngeen xoolee presque benn lay doon su ngeen comprendre li ma leen di expliquer nii ci vidéo bi. par exemple lu ci ëpp téléphone Android dañuy ñëwee ak 3 boutons yoo xam ne ci suuf nii boo xoolee bouton bii nii kii bi cercle bi nii moo lay indi ci bureau bi maanaam ci écran bi nga xam ne moom boo ci bësee toujours moo lay indi ci écran bi. kii bii nii mel na genre cercle moom tamit sur le côté gauche ça dépend ci téléphone bu nga yor moom moo lay génneel application yi nga xam ne nii boo ci bësee moo lay génneel application yi nga xam ne ñi ngi sa téléphone yëpp nga xam ne ubbeeku nañ amaana sax mën nañu ubbeeku te doo ko xam léegi saa yoo fa bësee rek application yi nekk sa téléphone yëpp di la koy ubbil. léegi ñaari bouton yooyu bouton bi moom moo lay yóbbu ci écran ci bureau bi maanaam bureau téléphone bi su ma ko doon comparé ak ordinateur bii moom moo lay yóbbu ci bouton bii nii moo lay yóbbu ci application yi instant bi nii boo xoolee bi may def ak capture ci bouton bi laa bës léegi su ngeen ci bësee da ngeen gis application yi dox sa téléphone yëpp léegi bu mën nga sélectionner application yoo xam ne utiliser wu ko nga fermer ko boo ko dee fermer nag da ngay pousse sa baaraam rek. lu ci ëpp boo poussé sa baaraam bu dee genre téléphone bi ma yor nii pousse ko sa baaraam mu jëm ci kaw day daal di fermé wu. am na ci yoo xam ne bu dee yenn téléphones yi day am benn croix boo xam ne mooy nekk ci application bi croix boobu tamit boo bësee ci croix bi rek application bi day fermé wu. am nga ñaari option yi daal léegi noonu la ñuy fermer loolu mooy fermer application bi de façon simple daal maanaam nga xam ne boo ko fermer teewul ba léegi application bi ci suuf en arrière plan lañ ko wax maanaam mi ngi dox. mais loolu doo ko xam léegi nag am na beneen fermeture boo xam ne moom laa donc fermeture complet la daal maanaam da ngay fermer application bi complètement loolu boo ko bëggee def loolu te loolu tamit dama lay conseiller ne maanaam boo ko dee def day fekk application bi indil la problème sa téléphone par exemple application boo xam ne day planté loo sa téléphone parce que am na application yoo xam ne mën nga ko installer mu indil la ay jafe-jafe sa téléphone. muy planté law téléphone bi wala mu indi la yeneen problème yoo xam ne nii jëfandikoo si téléphone day xaw a jafe boo nag application boo day yittewoo nga fermer ko complètement léegi pour def loolu da ngay ñëw fii nii par exemple ci paramètres yi sa téléphone man lii lépp may exemple yi may wane capture yëpp sama téléphone la mais yow sa téléphone yaay xool fi ngay dem ci paramètre parce que téléphone bu nekk am na kii onglet paramètre maanaam bouton boo xam ne mooy paramètre. boo ci bësee mu génne la paramètres yi nga dem man na boo gisee kii bi may utiliser téléphone bi may utiliser nii version Android yi mu génn la par exemple yow mën nga yor version Android boo xam ne ancien la amaana option yi nii mën nañ ko wutal daal mais cheminement boo xoolee benn lay doon maanaam da ngay ñëw fii ñu bind gestion application bu dee yenn téléphone yi mën naa nekk application mais bu dee sama cas fii gestion application ngay dem boo demee gestion application. mu génneel la fenêtre bii ñu bind gestion application après boo ñëwee fii ci gestion application am na fu ñu bind paramètre de l' application comme ni ngeen ko gisee nii paramètre de l' application nga cliquer foofu boo cliquer ci paramètre de l' application nan dem après mu génneel la application yi nga xam ne nii ñoo nekk ci sa téléphone portable. léegi application yi da ngay xool application par exemple man dama jël exemple nii par exemple imaginons cam scanner lii application la boo xam ne daf lay permettre pour nga mën a scanner ak sa téléphone par exemple comme ni imprimante bi scanner document application bi loolu mooy njëriñam pour ñi nga xam ne xamuñu ko. léegi cam scanner bi nii boo ko bu nekkee ne moo ma doon indi problème sama téléphone moom laay sélectionné léegi soo ko sélectionné fii ci suuf nii am na fu ñu bind forcer arrêt mooy loolu boo ci cliquer rek. cela veut dire application bi day arrêté complètement
day arrêté complètement nga xam ne maanaam moom boo ko bëggee utiliser waat il faut nga ñëwaat fii daal di koy activer waat pour mu mën a dox loolu tamit il faut ngeen bàyyi ci xel moo tax ma ne la soo lii moom bala nga koy def mooy boo demee ba amoo solution application bi indi la benn problème boo xam ne nii il faut nga fermer ko complètement voilà les fii tamit même mën nga fa désinstaller application bi gis nga ni ñu bind désinstaller mais yëpp sànni intéressé wu ñu man li ma leen bëggoon wan mooy fermeture bi nga xam ne maanaam mën nga koo fermer application bi su nekkee ne daf lay indil ay jafe-jafe ci gàttal daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp.